Balcom, Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Salam alaikum, c'est ici de Nilaïzé Abdel Maghé, c'est ici de l'Ukhtar de Boudé, Adnan Moubarak. Je suis venu à l'Ukhtar de Boudé, Adnan Moubarak. Je suis venu à l'Ukhtar de Boudé, je suis venu à l'Ukhtar de Boudé. Je suis venu à l'Ukhtar de Boudé, je suis venu à l'Ukhtar de Boudé. Je suis venu à l'Ukhtar de Boudé, je suis venu à présenter à l'Ukhtar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Man le Sidi Diop la tuddu du do ndiarem du ki ndiarem di yeungu ndiarem di talibé mam cheikh ibrahima fall tok nga tuddu légui muy serigne muntaha nañ koy ñaanal mu gën fe ya gën fe gëna wër té lim fassiyene liggéeyal mamam mu éggalé ci lo xamni romb na lu ku nek doon yaakaar ah naka nonu ñu ñaanal serigne amdou mu serigne modou mbenda mu gën fe yag momit gëna wër gëna mëna liggéeyal serigne muntaha nako cheikh ibra doon liggéeyal serigne touba waaw ñoom de ay talibé lañ rek yo xamni su bis bi dañ ci bëkk te yaakaar naa bala cee kenn sant sëñ bi waa Ndiarème ñoo ci war a gën a sant serigne muntaha serigne muntaha may na Ndiarème loo xam ni buñ ko xamoon tey kenn du yendu sa kër ñëpp si lañu yendu si kër gu ma ndax Serigne Muntaha am na fi ay fan ci tamxarit bi seet ci xelam moo sell mi gis ne centenaire maanaam centenaire téeméeri at yoo xam ne ci weeru ci atim l'islam mooy bi fi sëñ bi bàyyikoo fii ci kër gu ma dellu Touba ah mu joxaat ko waa Ndiarème. Waa Ndiarème am nañ ñoo xam ni waroon nañ koo xam gën a xam am nañu ko ci xam sax waaye waroon nañ koo gën a xam te bu ma sañoon seen lii day teel a génn waa Ndiarème ñëw fii ndax lii dafa nekk ci loo xam ne dafa bokk ci luy suqali Ndiarème dëkk bu nekk ak li ko yàlla jagleel te ñun yàlla dañoo jagleel seen Tubaak Chèvre ñu war ko yëkkati ba ñëpp gis ko buñ ko defee rek luñ bëggoon dina am lu ñu yaakaaroon dina dem ba romb. Man sëñ si dañu bëggoon tax tamit xam yooyu en tant que Baye-Fall di murid tamit di dox si yoonu Serigne Touba ak Chèvre ñu bëggoon a xam lan mooy sa taxawaay tey si bis bi. Waa bis bi kat moom li ci war a nekk taxawaay kullu taalibe rek bu sëñ bi wootee ñun dañoo war a xam ni ay jëmtuwaayu sëñ bi la bu sëñ bi wootee te lii ndigalul sëñ Touba la ndax sëñ Muntaha moo fi sëñ Touba bu ñu sëñ Muntaha joxee ndigal ñun waruñu ludul jóg lépp lu ñu man ak lu ñu mënul ñu def ko ci ngir mu taxaw loolu dong la maanaam te sikru laa yéen a koy dégg laaj nay jëmtuwaay laaj nay góor yàlla yoo xam ne dañ ko war a tal war nañoo ndékki war a añ war di naan ndox di naani boisson di am ay xéwal yu am solo muy ñoom ñooñe di si kër waaye ñi fiy ñëw tal te loolu ku nekk xame nañu ko ñun Baye-Fall ñun murit ñëpp ci jàpp tey di nañ gis jurbel tey loo xam ne mosuñu ko fee gis. Ah sëñ si dañu bëggoon a xam nag ba xam yow sëñ bi gis nañ tam sa taxawaay si Ndiarème ak si yoru murid ñu di ñoom yaaxaar ne kat sëñ bi yaaxaar nañ ne sëñ bi war naa am yow sasu ma sasu nga xamante ne yaa war a sëñ toll wala wala jëm ci wàllum xew la yëpp yow ban taxawaay lañ sëñ bi def. Maanaam sas moom ab murid moom daanaka léppam sas la am na ci xewal yi yuñ ma ci sasoon waaye loolu wax ko sax dadul daa andu la kuk taalibe ab taalibe daal li ko war bu sëñ bi wootee lu man mu def ko ci waaye ku nekk xam na ni sëñ Touba moom liñ naan moom xàmmeewul ak xandeer akuk dinaa lépp benn la ci moom sabab bee am solo am nañu indi menn mbuusu ndox am ñu indi mburu am ñu indi leneen waaye yépp liñ indi ki indi xel mu rafet sax ak yéen ñii di ci dox yéen ñëpp yéen a ci bokkuk fay yàlla nañu sëñ bi fay yàlla nañu yàlla fay jaarale ko ci sëñ bi ba lépp lu ñu bëgg ci lu baax ñu am ko loolu rek am solo. Sëñ si di kon ñu ngi ñëw si tàggatoo bi di wax lan mooy sa tàggatoo sa dernier moom. Man daal su ma dernier moom mooy ku doon ñaan ku doon ñaan jurbel am bis bis a ngi nii 19 juillet bi man de bu ma sañoon dañ koy def at mu ne 19 juillet ci xarnub sëñ bi la dajee ren ji waaye 19 juillet ci weeru tubaa bi mooy bis ba donc 19 juillet bi manoon nañ at mu nekk waa Jurbel yëkkati lu mel nii woo Baye fa Aliou Chèvre Rey ñu yëkkati waa dëkk bii nga xam ni Chèvre am na fi fukki at ak juróom sëñ Touba am fi fukki at ak juróom te loolu buñ ko waxee mooy seen njaboot yëpp a ngi fi woon
lepp lu yoonu mouride jaar nga fi ndiarém kon wa ndiarém daño wara fonk liñ am gën ko yëkëti gën ci do lay lan moy sa mo sant am gërëm ak bafal sant serigne muntaha ci bopam sant bo xamni amul ab waaw amul ab sant serigne muntaha gis nga talibé tubab yaangi di ñëw xam nga ni tubab bu sol chaaye ñëw fi ndiarém joggé ba Allemagne sol chaaye ni mam cheikh rek kako am donc dañuy sante seigne touba sante mam cheikh ibrafal sante seigne muntaha sante bu amul ab di sante seigne amdi mou seigne modou mbenn di sante wa djourbel yep ñi nga xamni jëm nañ ci dara pour li mëna egg fi mu egg seigne ñi lay sante di la gërëm yéne ñi ngi leen di sante wax deug yalla ci seen activité yi ngeen di def parce que bu ngeen yorul won seen li di wër dina am ñu bëggona ñëw ñu bëgg féké té mënu ñoo féké té yeen fi seeni bëtt yeen fi seenu lamine yeen fi seeni nopp yalla ngeen ci am ndam ci barké cheikhou khadi bawalkom pour avoir une bonne communication bawalkom bienvenue chez vous.